sénégalais. saa lu ko changé. changé na yàqante bi wili pandante beeg yooyu. teel a wàllu godaay. teel a wàllu godaay. dëkk bi. ci jikko yu rafet wala jikko yu baax. jikko ju bon teel a wàllu godaay. d'accord léegi ñu wax directement ci mbirum kii nga xam ne moom moo di Adamo ak Mandiaye. pratiquement ak problème bi ni mu demee. ak aussi Mandiaye ak Wally parce que yow frère am nga. mën nga ci wax un peu. waaw lu may wax du ma wax ci ñaan ñooñu. ci Wally laay wax rek. doo wax ci ñaan ñan. ñi nga tudd nii Wally ci Wally laay wax. non dama ne nañu wax ci Adamo ak vilipendé bi mu vilipendé Mandiaye. dem jëli ji ay audio. génne ko. d'accord Mandiaye aussi ak. léegi xam nga boo ci boole Wally damay wax Wally rek yem ci takk. d'accord. parce que moom moo ma ñor. xam nga ku nekk la la ñor. Wally moo ma ñor. mais Mandiaye da ngaa war a wax ci moom parce que frère Wally la. non pourtant man ci Wally laay wax parce que moom moo ma ñor. mais Mandiaye. xaaral frère Wally la laa wax. déggoo man la de. waaw. ci Wally laay wax parce que Wally moo ma ñor. d'accord waxal kon. moom dafa war a gën a intelligent. xam nga ñoom bëgguñu ko xaalisam lañ bëgg. na gën a yeewu ni bëgguñu ko alalam lañ bëgg. non ku am bokk moom da nga koy bëgg. force kaa ñu waxtaan. Mandiaye ak Wally. yow doo leen fréquenté. kenn mënul wax ba tàqali leen. parce que ay bokk la xam nga man aw ma jot tàqali leen parce que fi nii bokk xawma ko man am naa droit conseiller Wally mi ma xam. boo ko doon conseillé loo koy wax. man lenn ma li ma xam ci Wally xam nga ko ci Wally. bu baax a baax. merci Dros. yaa ma ko gën a xam moom. ok. su ma nee bëgguñu ko. xaalisam lañ bëgg am naa fi ma ko teg fu wér a wér. foo ko teg. merci parce que dama ànd ak Wally fréquenté Wally xam Wally. xam ni jukkoom mel nga xam ne ku mu àndal dimbali na la. amul kenn ku sant Seck di faramaare te lekkoo alalam ci kaw ba ci suuf. ci kaw laax ba ci suuf. mu ñu judd ak ñu juddewul lépp lekk nañ alalam. nekkul sama xarit la moo tax ma koy defaat déedéet. day wax jikkoom ni mu mel ak moom ni war a doxee jamono ji ni war a doxee. laa koy dimbale te dama koy waxaat ni war a doxee na ko doxee bu ko doxee addunaam dina neex adduna jamonoom dina neex jabaram dina neex ay doom dinañ neex parce que toll na ci boo xam ne pour defar addunaam rek la boo ko war a jugal parce que xaalisam day jeex de. te siiw yàggul siiw day dem.